yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal ci leen ak jàmm nag ba tey yéen ñi safoo seen bi nag Liberté TV ñoo ngi leen ñaan ngeen daal di abonné wu te activer cloche de notification yi. dal leen ak jàmm nag mbokk yi ci xibaar ginnaaw moom mi nag di Cheikh Ahmed Cissé ba mu daal di defee benn interview yëkkati ay kàddu nag daal ci xaw a diingat islam xaw see diingat tamit yàlla suñu borom ki nga xamante ne nag moom ñëpp kenn tëwu ko moom mi nag di Ahmed Cissé dafa mel ni dafa commencé daal di dof ba commencé yëkkati yenn kàddu yi nga xamante ne nag jekkul jaaduwul ci dégg-dégg jëmale nag ci wàllum diine wala wàllum l'islam wala di suñu borom moomee. ndaxte nag di nga am xam-xam ba commencé beew ku am xam-xam nag ba commencé yëg si yaakaar nag maanaam àdduna bu doon daanu sax di nga ko daal di mën a téye moo dal nag ki nga xamante ne nag moom mooy Ahmed Cissé ñàkk xam boppam gi nga xamante ne def na ko di def ay délit nit ñi di ko bàyyi ci noonu ginnaaw affaire xam-xam bi muy imposé ba tax nag muy wax yenn saa yi naka su dul noonu ndaxte nag moom mii di Ahmed Cissé bu leen yàggee topp ay interview am day wax ba wax loo xamante ne sax day génn gàmm maanaam day ëpp. ci lu ëpp nag ay interview yoo xam te ni moom lay def mën te wax interview bu jeex maanaam te waxul loo xam te ni day ëpp waxul loo xam te ni tamit ku ne dinañ ko challenge wala leneen ndaxte loolu boobu la bëgg ndaxte moom ni mu siiwee ni mu def ba siiw dara rafetu si ni mu def ba siiw kenn bëggul ne def ba siiw ndaxte wàllum sexualité donte da koy jàngale mais ak teggin moom nag raxasu benn teggin nu ko neex la koy waxee nu ko saf la koy waxee tey rek daa daal di laal la nga xam te ne nag moom mooy lu jarul te laal loo xam te ne nag lu ëpp la moom it di Ahmed Cissé wax ni yenn alxuraan mu dugg ci cadre alxuraan bëgguñu sax wax mu ni moom mii di alxuraan am na yoo xam te ne dañ ko cee wax yoo xam te ni dara du si dëgg moom mii di ay Ahmed Cissé moo daal di wax loolu. te am na loo xam te ne bëgguñu si xóot loo xam te ne wax na ko moom mii di Ahmed Cissé mu doon loo xam te ni kenn rafetlu ko ci moom te kenn xaaru ko woon ci moom mii di Ahmed Cissé yaakaar naa instant toll nii yëg si la def moom mii Ahmed Cissé